ñu talibé Muhammad ibn Abdul Wahhab ñoom ay salafiste rek lañ mais ab boo bëggee xam kan mooy talibé Muhammad ibn Abdul Wahhab seetal ñaaw kaddu ga maanaam kaddu ga nam ñaawee nam ñemee wax ñaawteef nam ñemee yéefaral ab jullit kooku benn tegtal la ci ñoom kaddu yu ñaaw seen bëgg xaalis bëgg alal seen bëggu am maanaam alal jàllar na leen jaay seen bopp ñoom noonu la bu ñuy noonu li maanaam dañuy fengale boppi jullit ñi ñëpp a bon ñoom képp a baax maanaam violence bi nekk ci ñoom bu nekkul violence physique nekk violence verbale bu nekkee fu ñu néewee doole dañuy tàmbali yaru di wax naa alxuraan yàlla nan jaamu yàlla bu demee ba xaw am doole di wax nag nun day noo nekk ci sunna nun nooy ahlu sunna wal jamaa nun no propagande bu mbooloo ma gën a bari nag ñu door a attaqué nit ñi ni leen yéen ñëpp ay yéefan ngeen noonu képp nooy jullit mooy li ngeen fi dégg en 2025 bi dañoo attaqué phase yéefaral jullit ñëpp moo tax nga dégg ku ni tariqa yi bokkuñu ci l'islam comme ay yéefar lañ moo tax nga dégg Karim Abdou Iblis mais nekk Gambie wax ni màggal si Touba naan sàngara ak njaaloo ko gën moo tax nga dégg fi mu ni phase boobu lañ toll ñoom pour takfir nit ñi pour bu ñu amee doole man leen a attaqué tuur seen deret wala ñu nangu seen àll donc Muhammad ibn Abdul Wahhab taalibe Ibnu Taymiya bariwul woon xam-xam magam ji ko jàngal di Suleymaan Ibnu Abdul Wahhab ñoo bokk ndey ak baay dafa bind ci ab moom ci téere tuddi ko sawaayiqul ilaahiya fi raddi alal wahaabiya téere bi maa am naa ko fii mais bi muy wax ci Muhammad ibn Abdul Wahhab da ko ni dëgër fii la jàpp waaye am na fanweeri compétence fanweeri xam-xam ak ñaar yoo xam ni nit da ko war a am door a woote ci yàlla te yow fanweer yooyu ñaar amagoo ci sax benn boobu te ñoo bokk moo ko jàngal Souleymane moo jàngal Muhammad ibn Abdul Wahhab bi muy bëggee kii taxawal yoone bi papaam ci boppam da ci opposé ni leen kii bu fekkee ni li ma jàpp noonu la demee dana mas a yàq ci lislaam yàq goo xam ne kenn mësu koo teg bët bi muy tàmbali tàmbaliwul ci jamono dund ak baayam bi baayam at mi baayam nelawee 1 an la ci teg wala 2 ans door a feeñal moom li bëgg a woote woote bi it mi ngi ko teg ci njàngaleem Ibnu Taymiya mi ni tawhid gis nga ñetti tawhid yi Ibnu Taymiya créé muy tawhidu rububiyya tawhidu uluhiyya tawhidul asma wa sifat ci la fondé wu def ko kii de base fondement de base pour wane ni yéen waa Màkka nag yéen ñi nekk naj ji yëpp yéen ñëpp ay yéefar ngeen lu tax ngeen nekk yéefar da ngeen a gëmul ñetti tawhid benn tawhid ngeen gëm muy tawhidu rububiyya te yéen ak mushrikoon yi nekkoon ak yonent bi yéen a ci yem yéen ñëpp benn tawhid ngeen am te ku am benn tawhid bokkaalekatu yàlla bi mu déparé foofu accusé waa Màkka gépp Madina Màkka Jidda Riyad nu mu tuddati dëkku Taïf dëkku yonent soxna Aminta yaay yonent bi ñooñu ñëpp mu accusé leen yéen ay bokkaalekat yi yàlla ngeen léegi nag diine ju bees ji ma indi mu fondé wu ci tawhidu uluhiyya tawhidu rububiyya tawhidu asma wa sifat yéen benn tawhid képp ngeen am mooy tawhidu rububiyya te tawhidu rububiyya boobu ngeen am yéefar yi yonent bi doon xeex amoon nañ ko ba pare indi ay aaya ci alquran notamment suratul mu'minun am na ñetti aaya yu muy jël foofu wax ni boo fondé woo ci walin saaltum man xalaqa samawati wal ard qul man rabbu samawati wal ard limanul mulku qul man rabbu samawati sab'i wa rabbul arshil karim limanil mulk ay laaj la yoo xam ne dañ koo laaj yéefar yi ñu ne allah mu ne nag comme nee nañ allah ñoom dañoo gëmoon yàlla mais ci ruboo bi kese lañ ko gëmoon jullit yii ma fekk Màkka itam ñuy def tawassul di ñaan ci barkeb diw di ziyaare ay xabru ñii itam ay yéefar lañu ay bokkaalekat lañu ndax ñoom it benn tawhid lañ am muy tawhidu rububiyya comme dañoo am tawhidu rububiyya ay bokkaalekat lañu léegi am na droit déclarer leen guerre bi mu commencé di woote
am na kenn ku ñuy wax Ousmane Muammar kooku la njëkk a dem ci dëkkam mu def ko ilimaan muy woote mais woote bi dëng na dëng koo xam ne dafa mujj mu indi tole ci màkk gépp bañ ni kii ku ko bàyyi mu continuer léegi nag boobu turki yi dawla Ousmaniya boobu ñoo yilif màkk ñoo koy gérer ñoo fay demee gouverneur ñu yónnee ni leen waajooju nga xam ne daa commencé di yàq diine yi nañ ko noppiloo yónnee ko ci Ousmane moom Ousmane bi mu ko noppiloo dafa dawee ñëw fekk si Mohammed bun Saoud mii Saoud Arabie Saoudi gi ngay dégg seen maam ju ñuy wax Mohammed bun Saoud ak Mohammed ibnu Abdul Wahab dañoo réunion nii ñun nanu def benn parti benn secte boo xam ne dañuy fexe ba noot màkk lu jëm ci diine ji yow Mohammed ibnu Abdul Wahab yow ak seeni sët yéenay nekk buuri diine ji buurub diine nun nag mun Mohammed bun Saoud ki sëtam ñooy nekk buuru nguur gi ñu soppi turu màkka ardul Hijaz la tudd ñu tudde ko Arabie Saoudite maanaam mamlakatul Arabia Saoudia Saoud Mohammed bun Saoud boobu Saoud mooy seen maam Mohammed bun Saoud ak Abdul Aziz ak ay seen sët yooyu ñëw nag taxawal nguur gañ taxawal mais dañoo signé ak pacte Mohammed ibn Abdul Wahab ni ko yow boo faatoo sa doom mooy jiite lislaamu Makka ni ñuy donnantee nguur gi fi mu noonu la ñuy donnantee diine ji ca Makka tey jii tey 2025 bii mufti généralu Makka surtout Mohammed ibn Abdul Wahab la mufti général Makka surtout Mohammed ibn Abdul Wahab la roi Makka surtout Mohammed bin Saoud la donc contrat ba ma ngay dem léegi nag contrat ba dañ caa waxante ñeenti point la contrat bi ba yowmal qiyaam yow Mohammed ibnu Abdul Wahab yow ak seeni doom du ngeen tàqali koog noonu da ngeen di nekk ci suñu service maanaam da ngeen di nekk suñuy ulama luñ bëgg nu daganal ko ngeen daganal ko luñ bëgg nu xaraamal ko nu xaraamal ko kon war a xeex ngeen takfir ba léegi ni mën naa la joxe exemple yoo xam ne waa borom xam-xam yi Arabie Saoudite dañoo araamal jigéen dawal oto dañ ko araamaloon wax ne dafa araam teg ko ci ay texte wax ne dafa araam jigéen dawal oto dañ ko araamalee muy dem di dem ba 2018 Mohammed bun Salman mii prince héritier bi ni léegi jigéen ñi dañoo war a am droit dawal oto woo leen ñoom les kibaaru ulama ni leen changé leen fatwa bi ngeen defoon ni jigéen dafa araam mu dawal oto def leen beneen fatwa wax ne dagan na jigéen dawal oto ñu daal defar fatwa génne ni leen fi mu ne Arabie Saoudite jigéen sañ na faa dawal oto te amul woon loolu dañ ko araamal daganal ko maanaam ñaari fatwa yëpp am araamal nañ ko daganal nañ ko kooku benn exemple la ci barki démb dégg ngeen Sudaysi imaamu Kaaba gi buur bi da koo nii def leen fatwa wax ni am na endroit yoo xam ne dagan nañu jaay fa sàngara ay barab yoo xam ne spécifiquement dañ koo réservé pour jaay sàngara ñu daal di defar fatwa wax ni am na barab sàngam ak barab sàngam daga jaay fa sàngara dagan na yeneen barab yi ñi ngi déglu ndigalal buur donc en définitive Mohammed ibn Abdul Wahab bi mu feeñee nag ci nii ma la wax signé contrat ak buur ba ni ko samay doomay doon diine ji say doomay doon nguur gi loola di dox ba bisu tey waaye ay nit buñ jógee fii dem foofu ay nit buñ jógee fii dem Màkka jàng pas-pas boobee ñëw naa topp maami jàmbur te yow nga dem toppi maami jàmbur ndax amul benn laa la wax boo xam ne sañ ngaa wax ci wahabi te du surtout Mohammed ibn Abdul Wahab mooy nekk sa sëriñ yëpp règle définitive la kenn du ko wet léegi ba loolu amee mu commencé woote pas-pasam boobu nga xam ne ci du faux la fondé wu le faux mooy lan mooy yonent bi jàngalewul ñetti tawhid ni nga ko laaji woon léegi ku fi mën a yéeg laaj bi ñu lay njëkk a laaj mooy fan la yonent bi jàngalee ñetti tawhid du la tontu fan la alxuraan jàngalee ñetti tawhid foofu la ñuy ñoti di wuti pexe di jël ay aaya di ko firee nam leen neex mais boo ko ne indil ma benn mufassir Qurtubi Tabari Ibnu Kathir benn mufassir ci salafu saalih bu wax ni alhamdulillahi mooy tawhidu uluhiyya wala qul man yarzuqukum min as-samaa'i wal ard
mooy tawhidu rububiyya du la indil kenn seen xeli bopp dañuy jël créé loo xam ne dafa faux ci forme bi faux ci contenu bi faux ci référence yi ni mu foowee ci forme bi mooy dañoo wax ne ñetti tawhid moo am 3 ñetti tawhid waaye boo leen doon laaj bay bis pénc ñett gii ñu ko def 3 yi ñu ko def fan la yonent bi ne ñett ñoo am ñett waxuma tur bi de tur bi moom bidaa la moom waaye fu yonent bi ne ñetti tawhid moo am ba yowmal xiyaam duñ ñu ko génneel kooko ci laaj ba yowmal xiyaam du la ne yonent bi nee na ci àddi sangam ñetti tawhid moo am boo inee tur bi yonent bi fan la ne gëm leen tawhidu rububiyya yonent bi fan la ne gëm leen tawhidu uluhiyya yonent bi fan la ne gëm leen tawhidu asma wa sifaat ba yowmal xiyaam duñ ñu ko génneel Abubakrin Omar Ousmane Ali fan lañ jàngalee tawhidu uluhiyya rububiyya asma wa sifaat duñ la ko wax imam Malik Abu Hanifa ibnu Anbal Shafi fan lañ ko jàngalee duñ la ko wax kon li ñu waxoon ni baynanaa wa baynakumul kutub man dama koo changé paradigme yi nii baynanaa wa baynakum qawli rasulillahi wa kitaabi rasulillah wa kitaabillah ñaar yi nanu atte dañuy wax ci gëm yàlla yonent bi suñ borom ni ko al yawma bis ni ki pay tey akmaltu lakum diinakum bis ni ki tey sa diine mat na waaw diine ju mat sëñ bi ñetti tawhid bokku ca woon nga toog juróom-ñaari téeméeri at wax ni borom xam-xam yi ñoo jàngat alxuraan jàngataat ko gis ci ay aaya am luñ génnee ci aaya ya dajale ko tudde ko waaw loolu bu dul bidaa lan mooy nekk bidaa ndax loo njàngat googu ñu def yonent bi da ko mënul woon ndax njàngat googu ñu def sahaaba yi dañ ko mënul woon ndax ñoom dañoo gën a dégg sahaaba yi ak yonent bi alxuraan ba mën koo jàngat génne ci ak jaamu yàlla jox ko seen dongo yi ñu koy jaamoo yàlla te yow mi nangu ni bidaa bu rafet am na kaay leen sant le ma yàlla di ak jaamu yàlla Sëñ Tuubaa ni ñëw leen sant le ma yàlla ñu araamal ko te ñoom ñuy jaamoo yàlla ci loo xam ne bidaa la bu ñu sos xam nga loolu day am contradiction te kenn mënu koo défendre la ab wahabit mënu koo défendre ab murit mënu koo défendre ku am doctorat mënoo koo défendre ku am agrégation mënoo koo défendre mokkalal alquran jàngal téere yëpp bu ñu séqee débat bi laaj ji ma lay laaj doo ci tontu benn fu mu nekk ci alxuraan nekku ci fu ko yonent bi waxee waxu ko fenn foo ko jëlee borom xam-xam yi ñoo jàngat borom xam-xam yi kañ la ñu yàlla yónni ba ñu remplacer yonent bi ci lim jàngale. kon foofu laay tënkee daaneel mooy képp koy tontu ci ñetti bidaa laaj bi may laaj may moon ndax loolooy essentiel mooy yonent bi alayhi salaatu wa salaam fan la ko jàngale loolu mooy premier laaj bi may laaj wax ma ci ban hadis la yonent bi waxee ñetti tawhid buñ ko gisul ci yonent bi. ñu ne la wax ñu ci ban aaya la yàlla tabaraka wa taala jàngale ñetti tawhid boo ko mënul nga xam ne da ngaa nekk ci réer boo bëggee mucc nga tudd. asalaamaaleykum wa rahmatullah